dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi te gën a fës si bopp xibaar yi dañu koy door rek kaddu yi Madiambal Diagne yi nga xam ne nag daal dina si mujjee dellu ginnaaw nee na woon ki di président Ousmane Sonko dinañ ko libéré le 13 mars tombek mercredi waaye lu ni mel daal mujjewul antu kon Madiambal Diagne daal dinay dellu ginnaaw si lim waxoon ne Sonko ak Diomaye dañ leen di libéré moom nag mu ngay def ay excuse di jéggalu sénégalais yi bu baax a baax moom Madiambal Diagne journaliste bi nga xam ne ginnaaw bi mu waxee lu ni mel ñu baree bari jàppoon nañ ne daal moom ay kàddoom du randu kon président Ousmane Sonko dina génn si bisub mercredi bi waaye lu ni mel daal mujjewul mu nekk mbir moo xam ne daal dinay doy waar loolu moom président Ousmane Sonko ba nii sax ñoo ngi xaar di négandiku jàpp nañ ne nag bisu tey bii dina génn si kaso bi ndax am na ay journaliste yu daal di wax lu ni mel moom président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye waa APR ñoom nag ñoo ngi rafetlu bu baax a baax liggéeyu président Macky Sall tey sàkku si seeni farandoo tamit ñu liggéey si wàllum nag jàppale ki nga xam ne moo di Amadou Ba ndax ñu am ndam lu rëy a rëy le 24 mars campagne yi nga xam ne nag moom président Macky Sall nee na dafay wàcc si terrain bi ànd ak kii di Amadou Ba kon nag ay farandoom ñoom it nañu def lu ni mel ñoom nag na ngay rafetlu bu baax a baax lu ni mel tey woo seeni àndandoo ñu wàcc si terrain bi daal dem jàppale kii di Amadou Ba candidat APR bi ngir nag mu jël ndam li le 24 mars bi nga xam ne nag si lañu jëm ñu koy jeexale xibaar yi ba léegi nag si wàllu météo li nga xam ne nag daal dina koy yëgle ja xam le nga nag ngelaw lu tàng ñoo ngi koy xaar si région yi Thiès Louga Diourbel Fatick Kaolack Kaffrine Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tambacounda ak Matam amaana tamit am na gox yoo xam ne dina àgg ba 43 degré ba 44 degré fu mel ni Kolda nag Sédhiou ak département yi Tambacounda Salémata ak Kédougou ba tey waa météo nag ñuy xam le ne nag tàngaay wi nga xam ne nag moo ngi am jamono bii nii dina wëy ba le 19 mars